sekk ay jéego ngir xeex ak moom ca la ñu décidé taxawal opération bu nga xam ne ñu ngi ko tuddee xalaama ndiir bàjjo corona doo fi jaar. Covid-19 ne passera pas ici. Coronavirus ne passera pas ici. Coronavirus ne passera pas. Coronavirus ne passera pas. Nous disons non, nous disons non. Camarades élèves, camarades étudiants, il est temps, levons-nous et disons non. Nous disons non, nous disons non. Camarades étudiants, wow. Kon loolu